wieder einen absoluten Weltstar verpflichtet. Und ich kann euch gar nicht sagen, wie ich mich freue. Ich denke, euch geht's genauso. Welcome to Munich. Unsere neue Nummer 17. Hier ist er, live und in persona. Sadio Mane! ginnaaw bi ngeen ko seetaanee noonu ci vidéo boobu nga xam ne ñoo ngi koy présenté foofee sa stade Bayern bi moom l'international sénégalais bi di Sadio Mané jot nañ ko présenté tey sa stade Allianz Arena boobee nga xam ni ci stade histoire Bayern yi ci la bokk. moom l'international sénégalais bi di Sadio Mané nag jot naa jëkkati ay kàddu di jaajëfal président bi di jaajëfal fans club boobu di wax ni moom Sadio Mané dafa ñëw fii pour jël fi ay trophée mais ñëw fi pour leneen ñu leen di jaajëfal. di leen wax ni bu leen fàtte abonné ba beneen ak yeneeni vidéo ak yeneeni information jaa ngeen jëf